Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire lu la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo do dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa Maam Diarra Bousso dafa paase yooyu bu leen ko kenn wax donc jamono bi ak li mu laaj waaye ma d'accord ne doom ju baax ji Diarra Bousso am dootu am parce que li mburu daj ci taal moo tax bu mburu manqué ñu wax ko màggalu Tuuba bon manqué na mbiskit dana manqué fataaya dana manqué kenn du ko tudd te farine waaye su mburu manqué mu feeñ màggalu Tuuba feeñ gàmmu Tiwaawan feeñ gàmmu Njaasaan feeñ ci yëpp li mburu daj ci taal loolu la ñoom dajul mburu li mu daj ci taal ñooñu ma lim léegi dañoo dajul loolu moo tax rang gi day gudd lool ñu rang ko mburu ba sëriñ bu amul daraja sax duñ ko rang noonu rangu gudd ci 2 kilo ngay jënd waaye tàpp ga lakk ga sonn ga mu muñ ko ba ñu génne ko ranger ko nit ñi rang ko Maam Diarra Bousso li mu daj ci Maam Mor Anta Sali il faut am Xaadimu Rasuul bu leen neexee dana am Xaadimu Rasuul su leen naqaree dana am Xaadimu Rasuul lu tax dafa daj li mburu daj ci taal moo tax ñoom mbiskit ak ñoom beñeek mooy gaay yooyu kenn du leen faale bu ñu manqué sax kenn du yëg ne manqué nañ mais mburu bu manqué rek ñëpp yëg ne manqué na li mu daj ci fuur la kenn dajul ci fuur xoolal beñe dañ ko ne cay rek ci biir safara wi diwlin bi rek dëgg la muñ nattu yi muñ dagg gi muñ lépp ba ñu ko génnee 4 heures du matin heure yooyu la wëlli yu di génn dem jàkk ca 4 heures du matin ci la wëlli yu di pare ci sajaadaam dem jàkk ca 4 heures du matin la ñu génn mburu 5 heures moo tax te yëpp ay daj lay daj dagg fii rek tàpp fii rek moro fii rek mburu ne patt rek déggu benn yoon mu coow wallaahi dëgg moo tax bi mu génnee ñu rang ko Maam Diarra Bousso loolu la daj Poroxaan Maam Diarra Bousso julli waañ wi ndongo yi rooti loolu mooy liggéeyam wallaahi su paree ci lépp mu nga ci julli moo tax yàlla may ko ku ñuy wax xadimul Moustapha nga xam ne rek bëgg ko rek doy na ndam bëgg rek Serigne Touba doy na ndam parce que Maam Diarra Bousso sonn na am na benn bés am ko koy seetlu ne Diarra mii daal yii muy def danaa xool ba xam lu tax mu di ko def mu rooti ca sayaan yi ñëw mu dajeeg moom rek fel lu ko mu daanu Maam Diarra ne ko massa baa tooyoo
mu ne ko déedéet mu ne ko baal ma de bu la ndox mi taqee mu ne laa ilaha illallah kii mooy kéemaan maam jaara wëññeeku waa rootiwaat maanaam xalaatul moom ndoxam mi tuuru. ndox mi tuuru mu ngi xalaat ndax dal na waaju wala dalu ko mu di ko jéggulu bi mu paree mu jëlaat paanam tuuri booba Mor Anta Sali moo ne ci xelam ba yëgul li muy def jigéen dafa teewlu jëkkëram su ko defee lépp teewlu ko maam Mor Anta Sali ni ko maam jaara teewloo dem na ba ëmbal maam jaara kersa wallaahi. ëmbal ko kersa dem na ba ñemewu ko ndax li muy liggéey wallaahi. te lu mu nekk ngeen ne lii la jaara bu sa gëm su nekkee ca daara ja ngeen ne lii la gëm te 33 la dund te mokkal na alxuraan wallaahi. mokkal na alxuraan jàng na téere te 33 ans la dund ci la liggéey lépp ci fanweeri at ak ñett ci la liggéey sëñ Bamba moo tax sëñ Bamba daan na wax ne ku ñëw ci suma bërëbu yaay bi toog fi as ndiir ma fekk la fi dëgg la. soo ñëwee danga ma fa fekk ba boo toogee diir ab diir ma fekk la fa wallaahi dëgg la. nga xam ne kon yaayam cëral na ko lu ne maam jaara nag maara dey taali mu nga ca xale ya mu nga ca aliwa ya mu nga ca waañ wa mu nga ca póon ma mu nga ca julli ya mu nga ca naafile ya amul benn doggante durant 33 ans 33 ans amul nopp toujours mu ngi ci li jaam yi bëgg bi mu ñëwee maam Anta Njaay daf ko wax ne ko dama bëggoon jaara te kan maam Anta tax mu ñëw ma wax maam Mor Anta Sali ne ko soxna sii wallaahi boo ko jëlee dana ma gënal ndax nitu yàlla yépp a nga ko wuti mu ne ko lu ma koy yoree mu ne ko yor du affaire fexeel jot ci Mor ci jaara bu so rek maam Anta Njaay moom mooy kan. maam Anta Njaay moo jur borom dërëm ak borom ngërëm moom it soxna wu Maam Mor Anta Sali la woon. soxna maam Mor Anta Sali la waaye yéene ju rafete ko may borom dërëm ak borom ngërëm dëgg la. yéene ju rafete ko may ndax yéene ji mu am ci maam jaara busa mu ñëw ci maam Mor Anta Sali moo ko may borom dërëm ak borom ngërëm gis nga xol muy nit wallaahi wallaahi. xol muy nit xol muy nit bu sa xol rafetee dara du xew lu coow li bari day mujj fay bu sa xol rafetul lu coow li bari day gën a bari maam Mor Anta Sali denc maam jaara busa maam Anta Njaay ne ko soxna jaara de dama bëggoon ñu xas maag yow xas mooy bu buur yi war a daje ci xeex buur bu ne danaa def sama morom nàngam face to face. ngoog mu ne ko loolu laa bëgg ñu xas ci suñu sëy bi kenn ku ne loo war a defal Mor Anta Sali ba jur fi doomam ñu wax ko mu ne ko gannaaw yaa ko xam yaay njëkk a xas maam Anta Njaay ne ko man de fas naa fi yéeni jur jant wala biddi wala weer maam jaara ne ko jeex na may ma ba suba mu may ko ba suba guddi gi yépp muy jàngal xuraan di seet rek ndax yonenti jeex na fu mu romb saar bu mu romb rek dem beneen saar bu mu romb rek dem beneen saar bu jeex rek mu dem beneen saar bu jeex rek mu dem beneen ba ci sóoratu naas yàlla wax ne yonenti jeex na tàkk ci Muhammad la yem sallallahu alayhi wa sallam. am jaare bu sa jooy yonent la bëgg a jur li muy sëy xam na ne mën naa jur sax lu gën yonent parce que jox na ko 100%. dara desul
loo defee yaa ilaha illa du noonu di da ngay sonn ki ngay sëyal jaral la lu ne nga am ci moom lu ne mu xëy suba jooy ndax li ko maam Anta laaj ti naru ko koo tontu ndax lim koy tontu mooy yonent na génn su yonent desee danaa ko jur ba des man lay doon jigéen su ko neexee mu ne sama kër jëkkër ji danaa fi jur wëliyu su ko neexee mu ne danaa fi jur wëyu ci jigéen ji laaju ajuwul ci góor gi de takk jabar naan danaa jur ki non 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 jigéen ji biir di wasin mooy warlu loolu maam Anta Njaay xëy suba gisul maam Jaara mu dem seeti ko néegam fekk soxna Jaaraa ngi soj mu ne ko soxna si na nga def mu ne ko maa ngi fi rek mu ne ko man te suba ba léegi dama laa gisul mu ne ko damaa xaw a soj mu ne ko waaw lu la soj mu ne ko lang ma waxoon démb ne nañu xas maag yow ti ma ne la ba suba dama topp alquran baqara ba naasi gisuma fi yonent dese yonent jeex na su yonent desoon ma jur ko waaye jeex na looloo ma tax a jooy mu ne ko waaye yonent jeex na nañ xasal ci li ci des am na lu des li fi sës xas ci mu xool ci kaw xool ci suuf ne ko fas naa fi yéene jur asamaan jant am na fu mu yeggul weer am na fu mu yeggul waaye asamaan fu mu yeggul amul wallaahi muy xaadimu rasul tim ñëpp koo koy xaadimu rasul mu ne ko fas naa yéene jur fi asamaan xoolal moom asamaan la wax maam Anta Njaay wax jant walla weer te jant bi ak weer wi ñu ngi leen di so ci asamaan kii jël lii kii jël la ca kaw booba lañ xam ni sëñ Cheikh Mbacké sëñ Cheikh Anta taalibi Xaadimu Rasuul lay doon mu màgg du léppam sëñ Tuubaa ne ko yow de yaay boroom ngërëm ak boroom dërëm muy jant ak weer jeex na génn na muy jant di weer wi di dërëm ak ngërëm am na benn bés maam Jaara ne ko Bàmba de am na lu ma xasoon de waxoon naa sa yaay Anta ne ko bëgg naa jur ci kër gi asamaan mu ne bëgg naa jur moom jant ak weer baa danga ma suturaal moo ree ne ko yaay loo wax danga ko jur loo wax rek danga danaa doon loola ne ko waxuma li nga defal sama papa li nga liggéeyal sama papa li nga tarbiyu sama papa li nga tarbiyu ci daara ji li nga jaamu yàlla mais loolu du neen wallaahi wallaahi kon li nga bëgg dana am te mayit yoon wi ma aw yoonu njub la dëgg la de ihdina siraatal mustaqim wallaahi dëgg maam Jaara Buso mooy kooku moo jur Xaadimu Rasuul Xaadimu Rasuul mooy ko adduna yépp xam ni asamaan yeggee fu ne noonu la turam yeggee fu ne ni asamaan yeggee fu ne noonu la turam yeggee fu ne voilà gis nga jigéen li ñu ciy jàngal nag waaye nag mburu beñe du ko uutu mbiskit du ko uutu
fataay du ko uutu bonbon du ko uutu ndax la mu ñeme wuñ ko dëgg la mu ñeme wuñu ko te la mu bëgguñu ko moo tax ñu des fa biscuit day des tànga fataay day des bonbon day des léppay des mburu jeex na mburu jeex na. macha allah oustaz loolu di kàddu yi am solo waaye comme ni nga ko waxee rek ci Sokhna Diarra jigéen ju baax jooju yomb na jigéen ju koy roy bëgg kaa dund lu waaye dund réellement ki nga xamante ne moo di Sokhna Diarra tey yombul ñu gis ko suñu société bi ci jigéen ju mel noonu. bul ne yombul danga naan amul. amul. waxal loolu. amul. ku mu neex amul. ku mu naqari amul. niru lu ko nag bokkul ak doon ko. niru lu ko bokkul ak doon ko nga xool mokkal na alxuraan mokkal na alxuraan jigéen ji mokkal na alxuraan kii dana téye sàkket téyel ma sàkket wi ma ñëw indi buumi dugg ci biir muy taw nga summi sa mbaxana toog ka nga téyeli woon téye ko maam jaara téye ko maam jaara téye ko maam jaara téye ko ba taw bi taw ci kawam ba taw bi sebet ci kawam mu téye sàkkit wi rek di kot ba taw bi jeex maam Mor Anta Sali génn fekk ko mu taxaw mu ne ko yow kii kan la xanaa du jaara mu ne ko man la kay mu ne ko muy taw doo dem ci biir mu ne ko taw bi yàlla yebal ko yow nga yebal ma may bàyyi sa yeble ngir yeble taw bi yàllaa ko yebal de yow nga yebal ma nañ daje ñun ñaar rek xalaatuma bàyyi sa sàkket mu ne ko yàlla na la yàlla may koo xam ne ñëpp danañ téye ci moom te ku téye ci moom da ko bàyyi loo ca man dara booba xol sedd na daje na ak yàlla nangu ñaan ci ndigal gi mu dégg ci borom këram daje na ak yàlla nangu ñaan ci ndigal gi mu dégg ci borom këram gis nga niru lu bokkul ak moom niru lu ak moom du benn niru loo fi ne de waaye mokkal alxuraan nekk ca daara ja ne ca waañ wa ne ca guddi ga naafile ba bët set bu la Mor Anta soxlawul woo la wax la lim la wax nga delluwaat fanweeri at ak ñett rek la am ci la liggéey àdduna yëpp ci la liggéey tout moo tax jàkka jaa nga ne ñu denc ko ca jàkka ja nit ñi di jógee fu ne moom rekk muy jigéen joo xam ne soo seetee ci site internet yi mooy benn jigéen boo xam ne bésam ñëwee oto du am wallaahi dëgg la ku mu neex sa affaire la man loolu laa xool ti li ma wax dëgg la wallaahi dëgg la dëgg laay wax waxuma ay caaxaan wallaahi dëgg la wallaahi dëgg la ko may loola tuutiwul nag kon jigéen juy niru lu li ak jigéen juy yiwlu bokkul ak ku yiw bokkul ak ku ko doon maam jaara bu sa man gisuma kemam ti yaakaaruma dinaa gis kemam ndax jigéen ñi nee nañ dootuñu sëy comme sëy yooyu dafa xeewi sëy yi xew nag du jur ku baax bandi rek lay jur sëy yële xew yi nag muy jur wali yi du jur ku baax gees maan tuxumaan sàcc maan naan maan rek maan naan loolu lay jur waaye jur piir Xaadimu Rasuul piir bu dara dañul xoolal li ko gisul ni mu toll ñi gisul sëñ Bàmba ni mu toll ak niñ ko gëmee wallaahi dëgg dañ koy tudd nga yuuxu falaxe lépp te ma soo gis ko gis waxuma gis ko yow waaye gisagoo ko gis wallaahi dëgg wallaahi dëgg loola yaay jala ca ndey jala doom ja ndey ja ku mu naqari sa ndeye bon wallaahi dëgg yaa jaat liggéey loolu waaye itam seetal fanweeri at ak ñett bëriwul fanweeri at ak ñett jigéen mokkal ci alxuraan jeexal ci téere yi am ci xam-xam bi mu am
bu foon du jur sëñ Tuuba moo tax niiru lu ko mën naa nekk waaye doon ko du nekk macha allah loolu aussi mbokk yi di kàddu yu am Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saa yi boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa